man wax bu nek ak palasam ku dem ci dou sumé ko mais kula vidéo won ko nit ñi duñ la dafa yeb nit ñi def tatou neen ta ko vidéo mo yeb nit ñi suma personnel TikTok 3h ci guddi ba bercel ku fa dag wax tek lako mo la yeb mais ñewuma fi place publique fu melni wal fajiri di wax waxi xamadi invité nga ma musul am té wax bu nek ni ko interpréter lay ñawé kuy jàngalé mbirum awra dang koy tuddu sa xéet yow fi nga bok dañuy bañ demu luñuy wax nité guddi mais su demu bi léké lire bi dang nan demu bé ko lék waxin bu nek ak palasam fi kulli halin makhal fi kulli makhal man amu problème ak yow mais da nga yow waxuma ko problème cheikh non mo nek ci rew mi yow xamanté wuñu non wa mais d'accord mais mo non ci rew mi lu nek dugg ci non da nga waxuma tontu non da nga waxuma tontu ko ngi wax ko deug de non non mo mo wax deug da nga non ko ngi wax la deug aussi de non non mais am ban tour ko ngi wax la deug yow da nga tuddi wax ma deug non mais vraiment cheikh ko ngi wax la deug aussi yow mo non nek sénégal mo non fi nek ci rew mi lu nek nga dugg ci ku ne nga attaquer lu ne nga wax ko mais munul deglu yow damay légi pourquoi mu rombu dina dem ci namp parce que ci namp kat yi la bok dafa bëgg bëgg sé ñu bëgg lay wax xam nga li ngay wax ni yow mu ma juger parce que xamoma xawma xam nga bo né so rombé wax ci dina nga ñëw ci namp c'est parce que namp kat nga dañ ci bok yoyu non li ngay wax ni yëngu kenn non bëgguma mu yëngu kenn mais dama bëgg xam né yow yaangi dégg so rombé suma wax yëm ñëw ci li ci parce que li nga wax non da déranger beaucoup de sénégalais yow waxal né do namp non non mais non né do namp isaay ay lumay na luma tax du namp namp la lutang est oui parce que li nga wax nan du deug du yoon ko bi mo la ne lima bëgg xam moy parce que mass mi ngi wax yow né nga ko sa compte TikTok nga ko défé mais dem nga ci ben site internet bo xamanteni c'est très suivi nga nek fanane ay da ngay namp ak da ngay suppu galagne ak da ngay wëndel ak da ngay ki musuma wax damay wëndel wax ma lima wax mais wax nga dañuy namp ak da ngay non yaane man damay wëndel man sama orma man personnellement sama orma may ma ma tok ci télé diko répéter mais né nga da ngay namp tek ci yenen yo xamanteni xeyna man sama orma dañuy yegg may ma ma tok ci télé mais sa orma mayna la nga laaj mako ci kaw mayna la nga laaj ko parce que sénégalais yépp dégg nañ ko luma ciy tontu moy mako wax man la neex man la concerné d'accord ci la